أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki taalibe yi nu bokkal jataay bi ak bokki taalibe yi dëkk ci biir Touba ak bokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna si ak bokki jullit yi ñu bokkal dëkk ci biir réewum Sénégal noo ngi yëkkati nuyoo Cheikh Mouhamadul Xaban mii jëme ko ci ñëpp ginnaaw bi nga xamee ne nag Sëriñ Muntaxa dunoo yónni woon ci moom waaye la jiitu mu dinu yónni ci moom Sëriñ Mouhamadul Xaban mii ginnaaw ba nga xamee ne mbokkam mu baax moomee di jàmbar joojee di jëwriñ joojee di Sëriñ Mamor moomee nga xam ne jataay yii moom lañ ko daan bokkal mu ànd nag Serigne Mountakha liggéeyu Serigne Touba bii féete woon ko ci wàllu gu yaatu gii di wàllu alxuraan ji taxawal ko alxuraan ji sëñ Mamor liggéey ci liggéey bu réeree bu yaatu bu rafet te doon ko ànd ak bokki taalib yii fi toog yëpp ba kenn ku ci nekk ba sëñ Mamor wàccee da ngaa jàpp ne yow yaa ko ñàkk ndax yaatalu sëñ Mamor yitteem pastéefam dox yenam rafet ñëpp yëgandoo loola kenn ku nekk am ci sa naqaru xol sa tiisu xol te lépp mat ga suñu borom defoon ci moom ak pastéef ba ak jikko ju rafet ja ak doxin mu rafet ba ak yaatal ga kenn ku ne xamoon ko ci moom waaye loolu nag mu liggéeyal ci Serigne Touba maamam liggéeyal ci waajuram yëpp liggéeyal ci mbokkam mii mu dajeel woon liggéey bi mu Cheikh Mountakha ba liggéey boobee mu matal ko sëkk wàcc yóbbaale ngërëmul yooyee kenn ku nekk xam ne daa dëkkeeg maamam jam doon liggéeyal mu Serigne Touba dëkkeeg waajuram ya Cheikh Mamadou Fadel ak bokkam ya dëkkeeg alxuraan parce que fa boromam ku ne xam ne liggéey na ba wàcc waaye sun borom dana ko añal ci alxuraan añal ko ci sëriñ bi loo xam ne kenn ku ne xam na ne nun noo desew naqar waaye moom aw naqaram jeex na mbég la dese foofee ak ngërëmul boromam li nga xam ne moom la doon sàkku te jullit bu ne loolu ngay sàkku ci kaw suuf yóbbaale sa ngërëmul borom ku ne xam na ne sëñ Mamor yóbbaale na ngërëmul boromam ndax ngërëmul Serigne Touba yóbbaale na ko te ngërëmul Serigne Touba foofee moo nu fay may ngërëmul sunu borom noonu ginnaaw loolu nag la doon wut Serigne Mamor te am na ko ba yóbbaale ko lu mu nu tiis ci sant yàlla rek lan ci mën a defaat tey ñaan nin ko yaakaare fooge ko ni xamee ko ni noonu rek lay dëkkee waajuram yu baax yooyee waaye nuy ñaan itam suñu borom nun ñi mu saxal nu ci tànk yooyee ba ngërëm la mu ci yóbbaale ba mu ko fekkee yóbbaale ngërëm loola kon Serigne Mountakha Serigne Mamor wàccee ci waar wi te faawu jëruñ di am sëñ Mountakha moo tànn sëñ Modou Xaban mii ne na ko taxawal fa sëñ Mamor taxawoon taxawal ko liggéey boobu nag jëwriñ yii toog ñoom la ko sëñ Mamor daan àndal ci lu mu ci mën a doon nag moo xam bis bu ñuy woote jàng alxuraan la nii nu koy defee tey jii wala bisub sedd lay xéewal la wala lu mu mas a mën a doon ñii la ko daan àndal te mooy waa rabita madaris islamiyya bii nga xam ne ñooy taxaw njàngam alxuraan mi ci dëkk bi ak ci bitti dëkk bi ak ci Sénégal gépp te sëñ Xaali Jaxate mi bu ma ko tuddee mel ne tudd naa waa rabita bi yëpp ndax moo daan taxaw ci wetu sëñ Mamor ñu ànd ko bokk yëpp ñu taxaw liggéey yëpp ba lu ci masaan ñëw ñu defee ko na ko sëriñ bi bëggee sëñ Mountakha nag dafa maa woon yónni ma ci sëñ Modou Xaban dama ne ko damaa bëgg ñu woote bisub jàng alxuraan nañ ko daan defee waaye nag mu ne ma neel sëñ Modou Xaban na dëgër na jàpp na dem dana ko def niñ ko bëggee mu ne sëñ Mountakha teg ci ne ni ko taalibe yi wax ni la amee mbirum Sëriñ Touba mu tànk ginnaaw tànk kanam rek la am xam na ne sëñ Mountakha mu ne ma neel sëñ Modou Xaban liggéey bi day gën a jëm kanam day gën a yaatu day gën a rafet day gën a mel niñ ko bëggee rek waaye dara du ci dellu ginnaaw dara du ci yàqu lii la ma sëñ mew naa ko sëñ Modou Xaban mu ne woon nag sëñ Modou Xaban na xamal bokki taalibe yi bokki jullit yi ne daa bëgg bu ñu àggee ci altine ñu defaat ko bisub alquran
mu ne lim ci jublu nag ci altine ji sëñ bi mooy bisub taxaw yawma arafa te ne da koo bëgg a dëppaleeg arafa moo tax mu jàppale altine ji nii la ma ko waxee woon ne bu fekkente ne dañ koy seet noonu suñ juróom-ñeenti fan fi talaata lay doon waaye ña koy taxaw te war koo taxaw nag altine lañ koy taxaw kon nañ ko jàpp ne altine mooy bisu arafa mu ne moom sax altine la jàpp bisu arafa li mu waroon dundal ci bisu arafa altine la koy def moo tax mu ne alxuraan ci kon nañ ko jàng altine dëppale ko bisu arafa bi lii la mënoon naa la ko wax mu ne itam buñ koy jàng ginnaaw buñ ci sante sunu borom julli ci Yonent bi sant Serigne Touba ba noppi nañ teewlu jéggalu te ñaan gi nag nee na liñ ñaan lépp yiw lépp lu baax waaye nañ ci beral ak ñaan nag sunu borom mbas mii mel ne day dellu siwaat sunu borom jëlewaat ko fi mu gën a woyof gën a jeex nee na nañ ci ñaan itam nawetu jàmm bu àgg bu barkeel ak ndoxum jàmm bu barkeel bii ne woon naa la ko wax ngay wax ko ñu def ko ci pas-pas bu njàng mi kon nag bokk yi loolu yii moo doon yónnitu sëriñ bi bis bi nañ ko waajale noonu yi jàppee ko noonu yi sëriñ xaal yi yëpp yoon wuñ ko daan doxale na ngeen ko ci doxale waat lii sëriñ bi wax nu déggandoo ko ànd ak sëriñ Modou Xabaan liggéey bi xam ne kat naka jekk noonu rek la ma si demee bu ñu àndee waar wi ku waaram àgg ba mu wàcc ña fa desit fas yéene wéyal waar wa sëriñ mu taxaa jàngal na ko ba tàyyi ba mu taxaw ba mu laal suuf kon que fi nekk na fi nekk ci loolu nan fas yéene ba mu taxaw ba mu laal suuf ku liggéey sa liggéey ba wàcc nag ba mu àgg nag da ngay wàcc añi ci kër ga mag ñi daanañ ko wax ne tool yi kenn dafa añee ku sa liggéey àgg da ngay wàcc añi ci kër ga moo tax sëñ Maamor wàcc añi ci àjjana ja kon nu itam nan na ci kaw waar bi niñ ko daan bokkal nag sëñ xaali mii soññee waa rabita bi moo ko daan taxawee waaye ñu daan woo waa muxaddamatul xidma yi nga xam ne nas bi ñoom lañ ko sëñ bi daan def loo ndax sëñ bi da ci àgg ci ne jumaa ji li fi jege ak ñi ko wër nañ jàng si jumaa ji yeneen jumaa yi ña fa nekk nañ jàng foofee mu mel ne loolu boo ko déggee kon day mel ne ñi julli si jumaa ci ajuma ci jumaa ji kon ñooñu xanaa ñoo war a jàng si ci jumaa ji kon kenn ku ne jumaa ja nga doon julli ajuma nga jànge foofa ndax nee na jumaa ji na fees dell ñi fi jege nañ fi ñëw nañ fi jànge nañ fi daan jànge yeneen jumaa yi nag kenn ku nekk fa la gën a jege nga demaat waaye nañ waajal fii wàccaay wu yaatu woo xam ne dana dund nam daan dunde dana doxe nam daan doxe lañ ci war daan def lépp daanañ ko ci defaat kon nag ginnaaw nga xam ne lu ñuy wéyal la lu daan am la ñu daan ko taxawoo mu daan mel na war a mel te ñu ko daan taxaw mi ngi fi ñi ngi fi kon loolu rek la kon sëñ xaali sàkkal nañ nu jëwriñ sëñ Modou Xabaan mi ngi nii nun ñu daan taxawoo bis bi nag nun ñëpp noo ngi nii xam nañ nin ko daan taxawoo kenn ku ne lam ci daan def na ko defee nam ko daan defee ba mbir mi weesu fam daan yem loolu sëñ bi wax rek mbirum sëñ Tuubaa moom saa su xëyee rek buñ xëyee rek nan fàtte démb na tey gecceel démb na tey gën a yaatu na gën a mat na gën a rafet bu subaa it na fas ki yéen it suba yi du weesuwaat tey kon nag tey jii ñu nekk nan ko taxaw na mat na rafet na sell na dëppoog ni ko sëriñ bi bëggee kon kenn ku ne fa nga daan taxaw na nga fa taxaw kenn ku nekk nam daan def na ko def bala daan am mu am sëñ Modou Xabaan jiitu na ànd ci moom na ñu topp ci gën a ànd ak moom liggéey bi na ko sëriñ bi bëggee rek mu defee ko ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi sëriñ Modou Xabaan mii di fi sëriñ Muntaqa di ñaanal sëriñ Muntaqa moom suñu borom yokk aw fanam ak wéram di sof rek suñuy kàddu ci ni ko sëriñ Cheikh waxe muy ñaanal suñu jàmbaar joojee sëriñ Maam Mor ibn Cheikh Mahamadul Fadal suñu borom dolli ay leeram ca fam ne li ci sëñ Cheikh wax rek moom la ci ñëpp jàpp tiis la fi bàyyi waaye bàyyiwu fi naqar tiis mooy ànd ak jàmbaar ba mu dem naqar nag mooy ñaaw njort ci nit kenn ñaawul njort ci moom yaakaar nañu ne fa boroomam ma ngi fay am lam doon séentu yàlla na ko yàlla defee nu kawe njort yëpp su loolu jàllee nag ni ko sëriñ bi waxee rek fedd li laxasaay yi te fas yéene nu am njàng daan mel mii weesu ko te amees na ci yaakaar ci kàddu sëriñ Mountakha googu mu wax léegi ci ne sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw jataay bii ñu koy wootee gëj naa mel nii tey mboolem li ëpp ci kilifa yi rabita bi ak kilifa yi daara ci dëkk bi
ñëpp a ngi nii teew déggandoo ndigal li fas yéene suñu demee yóbbu ko kon altine ni mu ko waxee juróom-ñetti fan ci weeru tabaski wi tolloog yow mu arafa loolu la sëriñ bi dàkk muy bis bu yaakaaru ci ñaan di nekk fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tubaab bii ñu ne bu ko defee kon sëriñ bi dafa bëgg ñu tàmbalee ko fii ci jumaa ju mag ji incha allahu sëriñ Abdoulahat wala waa Muxaddamatul Xidma danañ ñëw ci nosin wi waaye kon mbooleem koo xam ne daaraam jege na fii tam mën a xëy si na kon na ñëw ci jumaa ju mag ji su jàllee nag ñi nga xam ne ñoo sori ci génn corniche bi ñenn ñu nekk nag fañ ko daan defee ñu dundal ko fa ba biir dëkk bi daj noonu la ñuy woo njiiti daara yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ndax sëriñ bi lii daf koo digal mboolem mbokki talibe yi sàkku it ci mbokki jullit yi ñu ànd ko muy toroxlul suñu borom tuubal ko jéggulu ko ñaanal ko moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaanal kilifa yi diine yëpp ñaanal njabootuk diine yëpp waaye ñaan ci nawet bi suñu borom def ko nawetub jàmm bu teel bu tooy bu barkeel teñ muurloo ko kon altine incha allahu taala ñun ñëpp ñu maase ci fu waay xëyee mu jiital tuubal suñu borom jéggulu ko balonte ay àq te jublu ci téere bi ba ñu julli tisbaar incha allahu taala sëriñ Modou Xabaat mi ndawal sëriñ bi ñëw ci jumaa ju mag ji jàng xatmu bi ànd ko ak kilifa yi fu mbooloo nekk ñoom it ñu xatmu te mën a yeewi ko su ko defee na ko sëriñ bi daan bëggee ba lépp loo xam ne dajee na fa way néew doole ya fay ñëw ñu jox leen ko donc ya nga xam ne ñoo fay ñëwit lu waaye am ci ay bernde yóbbul leen ko fa buñ jàngee ba noppi ñu xeewloo ko. maa ngi soññi sama bopp di soññi mboolem ñooñ ahlul Qur'an ñu defee ko nu raw ni ko sëñ bi bëggee ndax ci la suñu njëriñal àdduna ak alaxira nekk kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi loolu rekk la ñu sëñ bi bëggal nit nag bu fekkee da ngaa mar mu taxaw woola ne la géej gaa ngi nii kaay naan defe naa ne saw doxin war naa gaaw noonu rekk la demee sëriñ bi yal na ko fi yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér ak yokk zahiran wa baatinan yéen jawri ni sëñ bii yal na leen fi yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér ak yokk te yal nañ làq ngërëmal sëñ bi ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci seen gannaaw it yal nañu yàlla baaxee ñu am seen ngërëm mooy am ngërëmal Cheikh Mouhamadul Mountakha te am ngërëmal Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy am ngërëmal Serigne Touba te am ngërëmal Serigne Touba mooy am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn sikkut sàkk ci ne ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngërëmal yàlla kon nag ñun ñëpp nañ bokk ni ko sëñ Xaadi waxee gën a teengalaat suñu laxasaay te sóobuwaat ci yoon wi Serigne Mamor Mbacké yàlla na ko yàlla may maxfiratu ak rahmatu yàlla na ko yàlla dugal fasiha jannatihi siyaare sunu bopp siyaare sunuy bokk sunu kilifa gu baax gi nga xam ne moom lañ daan àndal liggéey bii te mate woon ko lool daan ko defee defin wu kenn mënte defee wu ko gën a rafet waaye nag di rafet njort bu baax di ñaan suñ borom mi nga xam ne dara tawu ko yaakaar ji ñëpp am sëriñ Cheikh wax ko léegi sëriñ Xaadi wax ko sëriñ Cheikh Ibra wax ko léegi muy ngërëmul yàlla li nga xam ne ñun ñëpp yaakaare nañ ko ngërëm loolu yàlla na ko sunu borom di dolli waxtu wu nekk te fa mu nekk di ñaanal itam mbokkam mii ko wóotu di sëriñ Modou Xaban te daa mel ne daa wéyal liggéey bi waaye ñoo ko daan ànd moom it sunu borom gën koo dëgëral gën koo sàmm te yàggal ko fi ba mu taxawu ko lu yàgg ginnaaw loolu nag ñuy fàttali rek ne fàttali dafa mënta ñàkk waaye luñ fi war a wax rek waxoon nañ ko fi démb ak barki démb ci jumaa ji ci ni ñu war a sàmmontee la ca jiitu mooy warma ji la ca topp mooy cet gi ñaar yooyu dafa mat a bàyyi xel lool ndax Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké daf ko daan wax lu bare bari mbooleem ñi ko fi wuuti it loola rek la ñuy santaane kon nag lañ daan wax rek la ñuy wax bés bi bisub jàngal Alxuraan la waaye bisub sàkk sarax la itam bisub waajal ay bernde la itam képp koo xam ne waajal nga ay bernde te andi ko nañ ko daan waxee am na ñu fa teg ngir ñu dajale bernde yooyu mën ko yóbbu ci ñiñ ko war a jox képp koo xam ne andi nga ab sarax boo xam ne dañ ko war a génne ñu war koo joxe
am na ñu koy dajale ñoo xam ne ñoom it danañ ko dajale nañ ko daan dajalee ni ko sëriñ Xaadi Jaxate waxe léegi su noppee sëriñ bi joxe ndigal ñu jox ko ñañ ko war a jox. kon nag ñi ngi soññi ñëpp ci ñu ànd ak dal te bàyyi xelit fi jamono toll ci ak wéradi ba lépp loo xam ne moytu la goo xam ne santaane nañ ko wala fàggandiku la goo xam ne santaane nañ nit ñi fàggandiku ko ngir mën a moytu tawat yi yooyu itam ñu def ko lu cay taxawaaye Muxaddamatul Xidma nag na mu ko daan defee démb ak barki démb danañu ko defee noonu sëriñ bi ñu ngi lay yeesalal ne noonu ay taalibe rek lañ yoo xam ne ndigalu sëriñ bi rek moo ñu bàyyi fee ñu nekk fa suñu ko yéene génn fii ak ñu ngi dund nañu sëriñ bi digale woon ñu àndee ko ak sëriñ Mam Mor noonu la ñu digale ñu àndee ko ak yow kon nag wàlla nga xam ne ñun fi la ñu féete na sa xel dal ci ne lépp loo xam ne ni luñ la war a jàppale la ci liggéey bi nañ ko daan defee sëñ Mam Mor duñ la ci dencal dara day yokk waaye dara du ci wàññi ko sëriñ bi nag nee na mi ngi sàkku ci ñëpp ñu teewlu jàng fatiha ju sell ak fukki lixlaas ak benn yéene ko sëriñ Mam Mor tëje ko salaatu ala nabi nee na itam bu ñu eggee ci bés ba njàng mi ci bisu njàng mi mboolem koo xam ne daan nga waajal xéewal di ko andi ñi ngi lay soññi ci nga waajalaat xéewal googa nu mu gën a mën a bare nu mu gën a mën a yaatoo nga andi ko bu dee ko jege ci jumaa ji nga andi ko ci jumaa ji fa nga ko daan andi ña ko daan toppatoo danañ ko toppatoo bu dee koo xam ne jeneen jumaa la gën a jege itam jumaa jëla gën a jege tañ dafa jàng nga yóbbu fa xéewal yooyee jox ko ñi nga xam ne ñoo fa nekk di jàng bu ñu noppee itam bu ñu jàngee ba noppi ba tëj itam ñu fàttalikuwaat sëriñ Mam Mor ci ñaan loolu la sëriñ boo xam ne nañ ko ci dolli wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki taalibe yi. yéen mbokki taalibe yi. ñoo ngi leen di ziyaare bu baax. ñoo ngi leen di siyaara bu baax. ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha. ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha. di sàkku nag ci ñi fi teew ñëpp. di sàkku nag ci ñi fi teew ñëpp. ñu bokk ñaan. suñu borom bàyyi ko fi. suñu borom bàyyi ko fi. yàggal ko fi ba yéeneem yëpp àgg. soo gisee mu jël sama kàddu nag. nee na soo gisee mu jël kàddoom nag. bi mu ko joxee ndigal. daf koo fas yéene def ni mu ko bëggee. waaye nag dama koy jaayante ci yéen ñi nga xam ne yéen laa ko bokkal. bëgg ngeen xam ne. sunu dund gépp. mooy topp seexul xadim. te moom mooy seexul xadim. te ñun ñëpp bir nañu ne. lépp lu mu nu sant. moo nu cay jiitu. kon nag yàlla na ko fi yàlla yàggal. kaddu gi mu jox tam di ko santaane ci njàngum alxuraan mi. kaddu gi mu joxe di ko santaane ci njàngum alxuraan mi. Tuubaa dafay digle. waaye bokki kilifteef yi mu am ci lislaam. waaye bokki kilifa yi nekk kilifay lislaam yi mu nekkal. ak mbindeef yëpp. ku nekk dafa sàkku ci ñoom loolu ñu def ko. muy njàngum alxuraan mi. muy sarax bi. kon nag ñoo ngi ñaan yàlla. mu am fi at yu baree bari. li Seexul Xadim bëgg ci moom lépp. mu àggale ko ni mu ko bëggee. loolu nag mënu koon a ñàkk a wax. ndax ñun ñi njëkk a wax. li mat a wax lépp wax nañ ko. waaye nag bu ñu la joxee lu la jomb. da nga wane sa cant ak sa mbégte. xam ne murit li koy jariñ mooy ndigal. fas nañu yéenee topp ndigal loolu moo ñu sant. di ñaan itam suñu kilifa gu baax googee. di sëñ Mam Mor. way juram wa gàttandu ko. Sëriñ Tuubaa fay ko. ci jëfam jëm ko jëfal fii. ndax noonu kat dañoo ñëw rek nekk ci kanam waaye defuñ dara. ndax li mat a def lépp. wane na aw yoon woo xam ne. dañuy jaar ci yoon wi dem rek. kon nag nañ ànd ak sëriñ bi. téeméeri at yu àndut ak genn wéradi wala dara lim bëgg ñu koy def naal yi mu naal yëpp ak ñaan yu baax yi muy ñaan suñu borom di ko nangu ñu ànd yàgg ko ànd ak moom yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak sëriñ Mam Mor itam sëriñ bi dafa wax ne mi ngi leen di sant daf ma ne demal ànd ak mbooloo ma rek ngir wéyal liggéey ba kon bu amoon lu ñu ci war a jubbanti da koy wax ndax ñëpp xam ne ni sëriñ bi moom lépp lu dul noona da koy daal di teggi teg fee teg la war a am wasalaamaaleykum wa rahmatullah